حي على الفلاح حي على wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa man wala. bokki jullit yi noo ngi leen di nuyoo bi nu lislaam jàngal. noo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen fàttali sunu bopp ndigali borom bi subhanahu wa ta'ala. borom baa ngi wax ci alquran ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla dëgg ragal yàlla tangal la waaye bu leen faatu te nekku leen ay julit. laay ji mbokki julit yi laay ju mata bàyyi xel la. sun borom subhanahu wa ta'ala daf cee digle waaye daf cee tere. lim ci digle mooy ñu ragal ko ca na mu jaadoo. ragal yàlla ca na mu jaadoo na mu ware nag loola mooy li war a am waaye nag la mën a am mooy ragal yàlla nanga ko mane fattaqullaha mastata'tum. lim tere ci laaya ji mooy bu leen faatu mukk te fekk nekku leen woon di ay jullit. ngir nag doomu aadama mën a jëfe laaya ji ndax faatu kenn xamul kañ la ak naka la faw rek mu téye ci lislaam ak fukki loxoom. te ñu xam ne lislaam diina la joo xam ne yonente yi fi jiitu woon nit ñu baax ñi fi jiitu woon mosuñu koo génn. yàlla mosul tànnal kenn jenn diine ju bokk ak lislaam. diine lislaam du diine joo xam ne arab yee ko moom déedéet. diine lislaam du diine joo xam ne daa am diggante bu fi ne woon ba yàgg mu naax saay déedéet. alquranul karim sunu borom yàlla buñ ko dee jàng dañuy gis mu ñuy wax ñu fi jaaroon di wax ne ñoom ay jullit lañu woon. Ibrahima ba ko yahudi di xëccoo kenn ku ne di ko taf ci boppam borom bi dane Ibrahima day dub yahud, Ibrahima day dub nasraan, Ibrahima ab jullit la. maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kaana xanifan muslima. Ibrahima sunu boroom a ngi net li ci alxuraan dékk gum dékk boroomam ay loxoom naan ko man ak saa doom ji di Ismaila noo ngi lay dagaan di la ñaan nga def nu ñu doon ñaari jullit yoo xam ne yow dong la ñuy doonal ay jullit. waaye noo ngi lay ñaan itam nga may nu ci sunu njaboot xeet woo xam ne dañu lay womatul yow borom bi subhanahu wa taala. rabbana waj'alna muslimayni lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Muusa ma ngay wax ak aw nitam naan leen tëkku yi nga xam ne firaaw naa nga leen koy tëkku day metti na lool waaye maa ngi leen di dénk su fekkee ne gëm ngeen yàlla na ngeen wéeru ci yàlla dong. su fekkee ne womatul ngeen yàlla doon ay julit. yaa qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. nitam ñaa ngay wax di tontu Firawna naan ko dara nga nu bañewut dara nga nu méreewut lu may gëm gi nu gëm laaye yàlla yi bim nu ñëwalee. waaye noo ngi ñaan suñu borom yàlla dimbaleenu ak muñ. noo ngi ñaan yàlla mu faat nu fekk ay julit lañ. wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma jaatna rabbana afriq alayna sabra wa tawaffana muslimin. bu amoon benn tolluwaay boo xam ne gën naa rëy fi ñoom tolluwaayu ngëm yàlla kon bu ñuy ñaan yàlla dañ naan ko yàlla noo ngi lay ñaan nga faat nu fekk noo ngay mel nangam. waaye dañ ne ko nga faat nu fekk ay jullit lan nga faat nu fekk dañ laa womatul.
Suleymaan bataaxel ba mu yónnee woon ca buur boobee dane ko bataaxel bii mi ngi lay bàyyi ko ci ki ñuy wax Suleymaan bataaxel bi nag weesuwut bismillahi arrahmani arrahim allah taalu alayya waatuni muslimin bu leen kawe lu ci sama kaw yéen ñépp maa ngi leen di woo ngeen ñëw doon ay jullit. borom baa ngi wax ci ñi nga xam ne alquran laataa muy ñëw amoon na téere yuñ daan jàng borom bi nee na ñooñee day ña ca am tawfiq ci ñoom bu ñu leen jàngalee aaya yàlla yi dañuy wax ne nun day gëm nañ ko xam nañ ne lii ak dëggal gu bàyyi ko ci yàlla ndax li jiitu alquran ay jullit lañ woon. wa ida yutla alayhim qaalu amanna bi innahu alxaqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. yonent yàlla Isa ba mu yëgee ak kéefar ci ña nga xam ne ñoo ko wër daa di sàkku wàllu ana kan wala ana ñan ñooy mën a ànd ak man nu dox jëm fa suñu borom yàlla subhanahu wa taala. borom bi nee na ay xawaariyuun mooy ña xejji dañ na ko nun day gëm nañu yàlla noo ngi lay seedeloo di seedeloo yàlla ne nun ay jullit lañ. suñu borom yàlla ngi wax ci alxuraan yéen ñi nga xam ne borom baa ngi wax ci alxuraan di wax ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal yéen ahlu kitaab kaay leen ci genn kàddu goo xam ne nun ak yéen a ci yam noo ci tolloo kenn du ci ëppale sa morom kàddu ga mooy laa ilaha illallah mooy jaamu yàlla dong te bañ koo bokkaale. bu fekkee ne woo nga leen ci kàddu googe ñu dum muy la wan la ginnaaw na nga wax leen ne leen na ngeen seede nun ay jullit lañ. suñu borom yàlla ngay wax ca waa ajjana di wax ne ñoom day alladina amanu bi ayatina wa kaanu muslimin ñu gëmoon sunuy laaya lañ waaye dañoo doonoon ay jullit. yonent yàlla mu Yuusuf ma nga ñaan yàlla naan ko yow borom bi day jox nga ma ci nguur aslëf loo xam ne dund naa ko rabbi qad aataytani min al mulk xamal nga ma itam nan la ñuy firee gént wa allamtani min ta'wil al ahadis yow mi nga xam ne yaa fent asamaan ak suuf maa ngi lay ñaan nga faat ma fekk ab jullit lay doon. fatir as-samawati wal ard anta waliyi fi dunya wal axira yow yaay sama kilifa àddina ak alaxira tawaffani muslima yàlla da nga ma faat fekk ab jullit lay doon. borom bi subhanahu wa taala nee na ba ma ne Ibrahima joxeel sa bopp Ibrahima daf maa wax ne ma jox naa la saa bopp. id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. aslamtu li rabbil alamin borom bi da ko jàppe ak kaddu gu am solo goo xam ne nee na Ibrahima kaddu googu la dénk ay doomam waaye doomam dañuy wax Yaaqub nga xam ne ab sëtam la sax laa bëgg a wax moom itam loola la dénk ak njabootam da leen wax na leen yéen sama njaboot gi yéen sama doom yi yàlla diina la leen tànnal inna allaha safa lakumu diin kon nag fala tamutunna illa wa antum muslimun. sunu mbokki jullit yi sunu mbokki junni yi ñi ngi wax ne wa inna minna al muslimun wa minna al qaasitun nun ñaari catégorie rek lañ am na ci ñoo xam ne ay jullit lañ am ci ñoo xam ne si ay kàccoor lañ. mbokki jullit yi borom bi subhanahu wa taala ci alquranul karim dafa wax ne koo xam ne daa sàkku jeneen diine ju bokkul ak lislaam na xam xel ne di su ko nangul. laay ji nag ñu bëree bëri buñ koy jàng di ay jullit dañuy yaakaar ne laay ji day wax ak ñeneen naam keneen koo xam ne yaa ngi ci yeneen diine judul lislaam yàlla du la nangul loola wér na waaye laay ji ba tey soxal na koo xam ne yaa ngi ci jullit yaa ngi dib jullit mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy jëfe te dul islaam xayral islaam yaa ngi jëfe loo xam ne xayral islaam maanaam bokkul ak njàngalem suñu borom subhanahu wa taala mam joxoon yonent yàlla muhammad borom bi du la nangul. loolu suñu yaay Aïcha ci xadis bu wér jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gën a firi loolu mu ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. koo xam ne jëf na jëf ju mën a doon bu fekkee ne saa ndigal nekku ca dañ ko koy delloo mooy falan yuqbala min ndax lu yàlla sa borom nanguwut mooy dala ko delloo. mbokk jullit yi lislaam dong lañ war a jàpp muy diine ju ñuy jaamu yàlla te am gëm-gëmum ne buñ ca dajeeg yàlla texe. suñ borom yàlla subhanahu wa taala nag lislaam jooju da koo leeral tudde ko as-siraat ne wa anna hada siraati mustaqima lii mooy saaw yoon da koo taf ci boppam moom yàlla yoon wi da koo taf ci boppam du yoonu Samba du yoonu Demba du yoonu Moussa du yoonu Imran du yoonu Muhammad siraati la wax sama yoon waa ngi nii jub xocc kon nag topp leen ko fattabi'uuh bu leen topp yeneen yoon yi nga xam ne daa wuuteeg yoon woo wi ndax kon mu xàjjale leen ba ngeen bàyyi yoon wi wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili mu dellu wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko ci sharia ju leer laa la teg na nga topp sharia jooju te bul topp bànneex ñi nga xam ne xamuñu dara summa ja'alnaaka ala shari'atin min al amri fattabi'ha
wala tattabi ahwa alladina la yaalamuun. mbokk julli lislaam nga jàppe ko muy sa diine mooy nga jaamoo yàlla shari'am ji nga xam ne mooy ji mu jaara ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lépp looy jaamoo yàlla day jóge ci yàlla. ni nga xamee ne lépp looy lekk asamaan a koy saxal, lekkoo ay xeer, lekkoo mbooleem looy lekk asamaan a koy saxal. suñu borom yàlla subhanahu wa taala dafa dogal ne nit ki li muy jëfandikoo muy dundal aw yaramam muy la muy lekk ak la muy naan lépp asamaan lay jóge, waaye lay dundal ak ruuxam itam asamaan lay jóge. jibril mooy wàcc indi ko jox ko yonte yàlla muhammad mu jox ko doomi aadama yi. ku doon lekk ay xeer mbaa mu doon lekk am mboob mbaa muy lekk ab xitax kenn ku ne xam ne ne ay fan lay am ci àddina génn àddina. te doomi aadama yëpp xam nañ ne leen yàlla tànnal ci lu ñuy lekk moom mooy lii ak lii ak lii. kenn du ko laaj kenn du laaj kenn naa ko lii lan laa war a lekk lu mu war a lekk, lan laa war a naan ak lu mu war a naan kenn du ko laaj kenn. noonu itam war nga xam xel ne li nga war a jaamu yàlla yàllaa koy wàcc, yàllaa koy jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. du doomu aadama day nekk ci barab dégg nga ma maanaam ba yàgg mu génn ne maanaam lii lañ ma jox déedéet. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy jox lislaam ji mu nekk fii ñaar fukki at ak ñett yoo xam ne moom rek la doon jàngale ba mu matee borom bi dane al yawma akmaltu lakum diinakum. tey jii muy arafa, tey jii di ajuma laa leen mottali seen diine jëpp, mottalil naa leen seen diine waaye gërëmal naa leen lislaam. xoolal yàlla li wax wa raditu lakumul islaama diina, maanaam diine lislaam ji laa leen gërëmal mooy nekk seen diine. imam Malik daana wax naan laay ji keroog ba muy wàcc lu nekkutoon diine keroog mënuñoo dem ba jëmi jamono muy doon diine. as-Sa'di rahimahullahu taala nee na képp koo xam ne yaa ngay jéem a wax naan nit ñi mën nañoo am lu ñuy xame seen pas-pas wala seen i attey diine te jaarul ci alxuraan jaarul ci sunna, kookee daa jàpp ne diine ji matut. mbokki jullit yi sunu borom subhanahu wa taala ci alxuraan nee na ku féewaloo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xam ne ñu gi leer na la naññi mu wóor ne yonente yàlla Muhammad lii la fi nekke woon muy alxuraan la fi nekke woon doon ci yar ay saxaabaam ak lam doon leerale alxuraan muy sunnaam nga ne ko tegg ne wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda dem xoole weneen yoon woo xam ne bokk la yoon wa saxaaba yi ne woon ña njëkk a gëm yàlla wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. borom bi nee na daa lay bàyyeeg la nga féetewoo rek nu wallihi ma tawalla waaye sa mujj du baax wa nuslihi jahannam wa saa'at masira. alxuraan ak nuy nettali ëllëg yawmal qiyaam ab tooñkat ma ngay matt ay waaraamam naan aka neexoon ba may dund addina ma ànd ak yonent yàlla Muhammad aw yoon. wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadtu ma'a rasuli sabila. yàlla ma ngay wax naan jëmm jooja day ma nga naan ndeysaan aka neexoon jàppewuma diw sàngam mu dib xarit yaa laytani lam attaxid fulaanan xalila. moom day mooma sànq mooma réeral ba ma njub ga ñëwalee muy alquran ba ma njub ga ñëwalee muy sunna yonent yàlla Muhammad mooma sànq. laqad adallani ani dikri ba'da id jaani wa kaana shaytaanu lil insaani xadula. mbokki jullit yi borom baa ngi nettali ci waa sawara di wax ne ñoom day ña ngay dupparti seen xar kanam ya di ko lakk biir sawara ña nga naan yaa laytana ataana allaha wa ataana rasula. aka neexoon ñu topp yàlla ci alquranam aka neexoon ñu topp yonent yàlla Muhammad ci sunnaam. yaa laytana ataana allaha wa ataana rasula. aka neexoon ñu topp yàlla boobu pexe jeex na ña nga leen di lakk biir sawara loolu la ñuy wax aka neexoon ñu topp yàlla aka neexoon ñu topp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. naan su borom nun day sunu sang salam toppoon ñu rëyoon ci suñuy bët lañ toppoon rabbana inna ataana saadatana wa kubaraana ñooñu ñu sànq fa adalluna sabila. waaye borom bi loolu duma tey rek na nga leen ko duma ful ko rabbana aatihim di'fayni min al-adab wa la'anhum la'nan kathira. li ci yërmande yàlla la bokk di la nettali waa sawara ak la ñuy réccu te yaa ngi dund faatoogoo. mbokki jullit yi ngir lislaam ji ngi dund doon lislaam ju set wicc bañ a doon leneen lu dul lislaam faaw nga sàmmonte ak yi may waaj a wax. lépp loo xam ne lislaam ak jaamu yàlla mu wutal ko ab sabab jaamu yàlla googee na nga góorgóorlu ba sabab boobee ko lislaam wutal nga sàmmonte ak moom. ku doon def saa yoo duggee sa kër julli ñaar rakka buñ la waxee nga ne damaa xam ne julli ñaar rakka boo duggee sa kër baax na dañ naan la aha kay baax na de waaye dugg kër lislaam defu ko muy sababu julli ñaar rakka maanaam dugg jàkka la lislaam def muy sababu julli ñaar rakka. kon bi daa mi ngi lay waaj a dugg na la sax nag ndax ñaar rakka yooyu dëgg la lislaam jàngale na ko waaye wutalu ko sababu dugg kër maanaam dugg sa kër rek sababu nga dugg julli ñaar rakka. maanaam dugg jàkka la wax ne saa yoo ko defee bala ngaa toog na nga julli ñaar rakka. kon léeg-léeg bi daa jaarale ci bàyyi sabab ba
waaye bi daa mën na laa jaare ci ab aw xeet yàlla ne na ngeen tabaskee min bahimatil an'am muy xar muy bëy muy nag muy gëléem nga dem tabaskee ak ganaar ne li am solo rek mooy rey daal am solo déedéet yaa ngi wuteeg lislaam ci jins bi nga xam ne moom la tànn loolu tam léeg-léeg mu dal doomi aadama yu bëree bëri noonu itam saabu lislaam wutalee ak jaamu yàlla ab lim tusbaar ñeent julli suba ñaar julli timis ñett nga ne julli daal moom ak jaamu yàlla rek la kon suba dama koy julli ñeent la nga def baaxut ku julli takkusaan juróomi rakka la nga def baaxut timis ku ko julli ñeent rakka la nga def baaxut subhanallah yi ngay wax boo jullee ba àggal fanweer ak ñett alhamdulillah fanweer ak ñett allahu akbar fanweer ak ñett téeméer bi day manqué benn te doo ko mottali yaa ngi koy mottalee laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir koo xam ne da ngaa wut sa jaamu yàlla nga ne ko wutal ab lim boo xam ne yonent yàlla Muhammad jàngalewu ko loola kenn du la ko nangol ndax lim yi l'islam da ko indaale walillahi almasalul aala boo demoon ci ab docteur tey mu bind la ordonnance nga dem ci pharmacie bi mu ne la waaw góor waay ba nga xamee ne jéemu koo naanal sa bopp ñaari doom suba ñaari doom ngoon nga ñëw ci kër gi daan ne man daal wér dong lay jariñ doom yi wér dong lay jariñ kon dama ci juróom laa ci naan ci suba gi fooguma ne da nga yàgg àddina te loolu ay doomi aadama dong ñoo ko tëral waxuma la ak suñu borom subhanahu wa taala noonu itam gépp jaamu yàlla na ko salfaañe njàpp fa mu war a tàmbalee nga ne daa koy safaane tàmbalee ci ay tànk kenn du la ko nangul noonu jamono l'islam bu wutalee jaamu yàlla mu wutal ko jamono lu mel ne aj ashhurun maalumaat dul qida dul xijja ak shawal dul qida dul xijja maanaam saa yooyu xam ne weer yooyu l'islam tànn ci lañ war a aj nga dem ne damay aji rajab laay aji wala muharram laay aji l'islam du la ko nangul bu l'islam tànnee ab barab ne bu ñuy i'tikaaf nañu i'tikaaf ci jàkka wa antum aakifuuna fil masaajidi nga dem sa néeg ne man damay i'tikaaf foofu laay i'tikaafe l'islam da lay jàppe loola mu nekk biddaa lu tax barab boobee nga tànn l'islam da koo tànnut yii nag mbokki jullit ñu bëree bëri dañ ciy juum moo tax l'islam aajana jàng l'islam aajana xam l'islam du xiru kese l'islam du xir dong waaye l'islam am njàng la ki ko yàlla njëkk a jox da ko jàngal boole ko ak ko doon jàngal ba noppi jàngalee ci alxuraan ne kookaa ko jàngal yàlla sax laqut kooka dane allamahu shadidul quwa daa tudd waasate bi mu ko jëlee muy jibril moo ko jàngal moom l'islam te yàlla dëggantaan moo ko jàngal waaye da koo jaarale ci ab sëriñ boobee jàngal ko yonent yàlla Muhammad jàngal ko saxaaba yi jàngal ko taabi'un yi jàngal ko taabi'un noona ba l'islam di addinay jeex ku bëgg a jàngal l'islam faaw nga dem sukk jàng ko ci ñu ko jëlee ci fu set a set mbokki julli bu ñu demee ba àgg jamono joo xam ne kenn ku ne la nga yor nee nga mooy l'islam su boobaa day mel ne Samba yor am ndox Demba yor am ndox Moussa yor am ndox kenn ku ne sa am ndox a dim ndox xam nga lu leen di dimbale ñoom ñoo ñuy wax noonu nañ dem ba fa nga xam ne fa la ndox may bàyyi ko wan ba nga xam ne fa la ndox may bàyyi ko kenn ku ne yor am ndox méngale ko ak ndox moom xool ba xam ndox mi nga yor boo ko méngalee ak ndox mii di bàyyi ko ci wanub cosaan bi nga gis ne ñoo bokk bul wax kenn dara demal ta nga xam ne ndox mi nga yor baax na ku ñëw ci alxuraan gis na li ngay jaamu yàlla ñëw ci sunna fekk ni ngay jaamu yàlla mook sunna ak alxuraan benn la bay boo nga xam ne jëru ngay wax kenn dara la nga nekk ak dëgg la nga nekk bay boo nga faatu ci bokk na ci li nga xam ne nit ñaa ngi ciy woote ci suñu jamono ju mujj jii te du lislaam mooy woone ne diine yëpp benn la ñëpp war na ñoo mën a waxtaan alxuraan du noonu de qul yaa ayyuhal kaafiruuna ku ko jàng xam ne lislaam bi duñ benn lakum diinukum waliya diin ku nekk jeneen diine ju bokk lislaam jàppal ne diine nga nekk du lislaam te yàlla suñu borom du la ko nangul bokk na ci itam li woote yu mujj yi nga xam ne xaw naa yaatu lool léegi mooy di woote ne alxuraan dong doy na jëru sunna loolu woote la boo xam ne bu fekkee ne amoo xam-xam tuuti da nga yaakaar ne day soog a xew fekk bu yàgg ca Inde ca Pakistan ca Misra Hassan Hussein Mansour ñoo ñëpp dañ ko doon woote ci jamono joojee waroom xam-xam yi dëppoo ci ne ñii li ñuy woote ak kéefar la dafa wuuteeg la yonent yàlla Muhammad nekkoon te loolu te naaqut gi ci nekk dafa doy waar mooy yow alquran ji ngay jàng déggoo ko ci yonent yàlla Muhammad Jibril ñëwut jàng ko nga dégg ko faaw da nga ko tuxal ña la ko tuxalal mooy saxaaba yi ñoo la tuxalal sunna si nga bëgg a jël lii bàyyi lee loola nag daa tàmbalee yaatu la jamono ji wane ne alquran waaw moom téere bu leer naññi la boo xam ne soxlawul sunna soxlawul dara ñooñu dem nañ ba dugal doomi aadama yi ci loo xam ne si ren jii ci biir Sénégal am na ci ñoo xam ne ñi ngeeg baax ba noppi boole ko ak baax di woor yor mbërëg yor réegal ba noppi boole ko ak moom woor ndax dañoo dégg ay woote yu wane ne mën nga koo boole ak moom woor ndax alxuraan waxut ci loolu dara
am na ñoo xam ne ci biir weer wii séentuwuñ aw weer déedéet dañoo dem ci alxuraan ne yàlla nee na ku fekke weer wi na nga wori ku ko fekkee na nga woor fa man shahida minkum shahra falyasumhu wuuteeg njàngalem yonent yàlla moom ne suumu li ru'yatihi moom mi nu yàlla sa borom wax ne moo leen di firil alxuraan moo leen koy leeral wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim lii nag li muy fedd rek mooy jàngal islam faaw ñu jàng ndax boo ko jàngul ba noppi xër dugg ci internet bi wala nga dugg ci jumtukaay yi nga réer lu yomba lay doon te ña koy wootee dañuy doon ñoo xam ne ñu am éloquent ñu sof aw làmmiñ mën a wax lool fekk la ñuy wax mënoo ko xàmmee ndax xamoo damay wax ne su fekkoon ne tey dañoo jël jalub carrière maanaam xeeri carrière ab jal ñu jël tibbub kemb wala gerte wala aareen ndegam xamoo ko ñu sotti ko ca tibbub gerte dong lañ sotti ci carrière bu bari bi ba noppi ne la nag dañoo bëgg nga indil nu gerte te yow xàmmeewoo gerte xàmmeewoo carrière wallahi la ngay indi carrière moo ci ëpp la ngay indi carrière moo ci ëpp waaye bu fekkoon ne da ngaa xàmmee lan mooy gerte ak nan la mel loo fa yàgg doom yi ngay indi ay gerte ka lay doon doomi aadama faaw mu ràññee faaw mu xam faaw mu jàng faaw mu diglu ñi jàng ñi nga xam ne dañuy wax lu leer nañ loolu mooy tax mu dund lislaam ju leer yàlla dafa noo dimbale li ñuy noyyi kenn ku ne xam ne kenn du noyyi gaz oxygène bii ngay noyyi li tudd liquide kenn du naan essence kenn du ko fi naan kenn du naan pétrole ndox la ñuy naan lii sax gàncax gi li muy asamaan di saxal li lépp itam ngooñ ma kenn lekku ko mboob ma kenn lekku ko la ca mat doomu aadama na lekk mën a jariñ aw yaram loolu la ñuy lekk noona nag la ñu lislaam la ñu yàlla tànnale lislaam dane inna allaha stafa lakum diina yàlla diina la leen tànnal diina joojee nag mooy la yonent yàlla Muhammad nekkoon ak ci saxaabaam yàlla na nu yàlla saxal ci diina jooji yàlla na nu yàlla sa borom dimbalee nu amuk ràññee ci diina jooji ba jaamu ci yàlla te luñ ca jaamu yàlla nangul na ko yàlla dekkil nu ëllëg nu doon ay julit tabal nu aljana ànd ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonent yi ko jiitu woon wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin